محمد من الإله بالرسول يطلب yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo. maa ngi sant maire Daouda Ndiaye yëmbal ñëw na ànd ak nam daan ñëwee di ko sant bu baax a baax moom itam teraanga indi na ko fi yam daan def di sant it délégation Omar Yaye moom moo ko daa dugg délégation Amadou Hott waaye sama xarit sama wëllëre la xamante yàggul waaye teraanga yu bari la may defal sama mbokki bopp ñëw nañ samay wëllëre ñëw nañ aca dongo yi ku ma fàtte ñooy ne laa maana fàtt naa kenn moom ma dikk ñaa fàllilu alaaji fàllilu loo di sama wëllëre bis bu ne yónni na ko fi indi teraanga ju mat teraanga xam naa dafa rocce ko dem waaye fii la toogoon waaw mu ngoog ak kan wax leen Macky Sall kay mayu ma xaalis yónnee wu ma Maodo Sall nga wax Macky Sall waxuma ko moom kooku kontor mu fisis la man rekalu ma faatu defoon naan faatu naa bu yàgg rekalu ma faatu Macky Sall moom bind nañ ko lettre waaye yónnee wuñu may nu xaalis sopptoo wuñu faale wuñu Bassirou Diakhaté mi ngi nii ba muy dem 2012 laan nag moom fi ba tey te yokkut daa gën a wàññeeku kon nag yàlla na fi yàgg te wér ndax ñu duñ fi xeex buur wax leen buur bu raglu nag buur bu raglu la ndax bu la meree bala la xeex saa da lay xeex ci baatin doo ma baax yàlla doo ngay reye di bind nañ ko lettre wuy wuñu toppatoo wuñu faale wuñu may ñu yëgunu bu dee day rey nanu roy yàlla ko tey reyee sëñ Tuubaa di woon wala mu yekkil nii li ahat fii safari yu baladi buur bu la faale wu du sa buur sëriñ bu la xamul du sa sëriñ Macky Sall moom kër gi faale wuñu te duggoon na fii am li mu bëgg jawi leen ma de tàcc yi taxul may wax de ñaar fukki at am na ko fi te teraangaam ñëw fii wala kam ko jox ak si wut te buntu kër yi sëñ baar yi lu mu fi def yëg nañ ko sëñ Tuubaa nag dañu ne ñun bu leen xas buur bu leen ŋàññi buur bu leen yàqal buur ndax boo ko yàqalee ak li mu nekk ba yàq sa jaam yàlla waaye woowaa say naay laa ba maamil naa buñ dajale doole donga y aboomat yàlla yii ne ko Macky Sall yónni ne ma ngeen defe dama koo lekk joxuma ñaar dërëm yónnee ko yëgu ko bind nañ nag soxna Marème Mbodj yow miy politique boo demee nga ne ñiy chargé de mission te moom ministère mi yëpp samay xarit lañ ay nangam fan la bloqué ay na moo ne ñu ngi koy ñaanal de ñu ngi koy jàppale de te doon te junniy nit xanaa yërëm naa ko Sénégal bu dee daam ku ko wax ne kër Sëñ Abo bu fa def mooy kër Sëñ Abo gi këru baatin la ku fi defut it kër gi dox kër Sëñ Baara këru baatin la ku fi defut muy dox ñooñ dëkkal ca Touba Yembal ñuy politique nag ñoom suñuy xarit lañ suñu wër leen ñu ngi ñu jàpp ñuy jàppale waaye Macky Sall gouvernement am daal seen benn teraanga mos sa jëggu fii kër Sëñ Abo waaye kër Sëñ Abo moom Macky Sall dina fi jóg kër Sëñ Abo di tedd ba laa yow mi diini kër Sëñ Abo barke du jóg ndax barke Sëñ Touba la waaw xasuma ko de ndax buñ may jàppee du ngeen ñëw dimbali waaye ma ne man dund ak dee laa yamal yàlla ko tey ree Sëñ Touba dane woon wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jàll yoxru nii wayun jiini yàlla may musal moo may protégé moo may masal waaye bañ nu naqar bu du tax fen yàqalu ma dara ci nguuram nag waaye bu doon Bassirou Diakhaté ma am nag dara sax ma ne waaw ndax moom booba tey ma nga ca te amul dara tey la gën a doon boo waxee da nga koy saaga sëñ saaga maa ngi lay nuyu di nuyu bunt bi ak waa kii sëñ Cheikh mu maa ngi lay nuyu ñoom samay wéttali samay nangam waaye nag naa fekk ba taxaw sant buur bu la defalul dara te muy defal say nawal nag loolu moom aboomat yàlla ne woon na ma 12 ans bëgguma ko ñàkk ful la yàqalu ma ko nguuram ñaanu ma ko yàlla waxalu ma ko bon waxlu mu dara waaye sañ naa ne suñ kër moom defu fi tous te bind nañ ay leetar ba sonn kon sëñ Baar wa salaamaaleykum santal ma samay kilifa ñu ñaanal ma ñu daal kon sant yuuxuñ nag ngir mu dimbalelu ndax ñun lii dongo yi doy na sëkk ku doyloo sa nguur mu doy la yàlla téyel ko nguuram te téyel sunu nguur yàlla lañ yor ñu nguur yoru àdduna asalaamaaleykum wa rahmatullah محمد من الإله بالرسول يطلب yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.